ku ne dégg na produit bii di kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi nag mooy dëgëral kër gi di neexal kër gi fexe kër gi am jàmm soxna si bëgg boroom kër gi bëri doole lool ah kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn gis ngeen bu ne waaye bii nii kenn mësu ko gis ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis produit bi 30 000 francs lay jar ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi boo ko bëggee am dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47 78 703 47 47 dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool soxna si yëg boppam bu baax a baax boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax jàmm ne ñooy ñam leen kër gi mais nag 30 000 lay jar de yombut de waaye nag est-ce que jaru ko lii la waa kër gi wax waa kër gee ma yónni woon ci yéen kër gi Hong Kong la bàyyee ko. Franc moo ñëw seet si doomu ndeyam waaye ñaar yi rafet na waaye loolu mën na ñàkk bismillah mon frère ñool ñaari ni daay kenn du yow waaw yaa ko fa am mais trophée baa ngi nii de kenn du moom tey Pikine war nañoo bàyyi nag kan la bokkuma de non trophée bi daal félicitations yàlla na jig yeneen ak yeneen ñëw incha allah c'est moi. acca moom loolu bokk nañ toona ñu ngi nuyu baax a baax gërëlee waa Parcelles ki nga xam moo nekk ñaaxale loo ñaa borom Parcelles ñaa bu Modou Lo tey sarak ki nga xam moo nekk Franc ñëw seet si nag gannaaw bu amee ndam bu rëy ci diggante mu ki nga xam moo nekk Eumeu Sène waaw di am contentement di ko remercier di ko ñaanal ndam bi jikko ba yeneen ak yeneen ñëw incha allah rabbi ba mu mujjee sax roi des arènes ñaanal naa ko te yéene naa ko te xam naa ne tamit doole ji mu ngi fi fit baa ngi fi xel baa ngi fi jëmm jaa ngi fi yàlla na ko yàlla defal jàmm li mu def nii day na ci man loolu def déplacement ak dérangement ne ci contrat bàyyi léppam ñëw seet si man indi ma trophée bi day na ci man loolu moom suma waaye la suma xarit la maa ngi woon États-Unis ci Bamba Day bi boo ko téléphone appel vidéo mu jël ma ne ko dinaa ñëw ci làmb ji ma laaj sama vol keroog ñu jaarale ma sama def 24 heures ci jaww ji ñëw te xam naa ni fii tam ak engagement man bu ma waroon ni day ñàkk làmb ji du ma ñëw ci làmb ji mais nee na ma ñëwal wan la rek dañuy dóor mu daanu incha allah rabbi te kattan suñu borom noonu la demee yàlla may na ko ndam ma koy ñaanal ndam yu bëri di ñaanal tamit champion bu ñu doon bëri Eumeu Sène di champion bu mag champion Pikine moom il n'a pas démérité ndax champion la Eumeu Sène bu bëree ñu kontaan bu touché ñu kontaan bu xeexee ñu kontaan champion la ndaanaan la xam naa sax bu ñu ko jot gi maye di ndigalu président Modou Lo bu ñu ko maye bu ñu joxee ndigal dañ dem ba Pikine seeti mu Eumeu Sène incha allah rabbi ndax ndaanaan la sëb Samba Xoyaan bi kilifa la ci làmb ji ndaanaan la champion la non xataraayu ba xam man du ma parier du ma mbayaar mais xam naa ne amul benn jeune bu ñëw ci làmb bu ñu daal 5 millions espèce liquide loolu yàlla dogal na man du ma mbayaar du ma parier dama doon ambiance moom rek mais xam naa ne làmb ji ba mu daj boo ci boole ñëpp nag koo yaakaar moom laa fàtte rek moom laa jëkkee amul kenn ku fi laaloon 5 millions liquide te xam naa ne waa Pikine yooyu xaalis coalition la ñoo dañ doon benn la bokk pour parier noonu la demee woon rek alors démb dañu gis confiance bi nga am si nga xam moo nekk xam nga Franc dafa nekk mbir boo xam ne yàlla da ko suturaal Franc mës a dem ardo Franc combat mës a yàgg Franc mës a arrière ci làmb Franc mës a am avertissement mës ñu ko dagg xaalisam ci làmb bër gu mu bëree laal boo dëggal sa bopp moom làmb ji du yàgg moom démb Eumeu Sène nag moo yëgal làmb ji ndax Franc teel naa pare boo Eumeu Sène teeloon pare rek kon làmb ji dinañ ko bëri balaa takkusaan mais Eumeu Sène moo yéex a ñëw noonu la demee rek waaw xam nga nag ñun moom làmb président rek làmb premier ministre ñoom du ëmb day xëy rek aussi ñoom dañuy xëy rek am adversaire ñoom moom seen adversaire day xëy rek ñëw ñoom seen làmb doom day xëy rek aussi
mais pare nga si Pikine wala nga dugaat Pikine. non Pikine ñooñu war a bàyyi donc Modou Lo boo xoolee champion yëpp daan na leen Modou Lo Pape Diop ba som donc moom la daanul Pikine Franc moom it def na lépp làbbali na ñëpp ndeysaan. mais des na kenn. kan moo ko des. Boy Niang. non xam nga nag bu président daane nag premier ministre xam naa da koy jéggi rek dem feneen rek. kon pare ngeen Pikine nii. pare nañ Pikine. kon xam naa da ngeen dem jàmm. Pikine daal ñoo war a am jàmm daal may ñu war a jaar croisement bañ a jaar croisement Cambérène dañuy jubal dem côté Fass ak Mermoz ak yooyu noonu. kon jàmm gën ngeen. waaw jàmm gën tamit am naa fay xarit ku ci mel ni Siteu yan bi ñu suma xarit la ku ci mel ni Liss Ndiago suma xarit la ma leen waxoon rek man ñaari musulman la am ñaari chrétien ci làmb ji Franc Ndiago Liss Ndiago Modou Lo Petit Lo ko yaakaar moom laa fàtte nag moom laa jiital yoruma budget ministère des sports yoruma budget président CNG yoruma budget solidarité nationale lii ma yor du xaalisu miraas maa ko moom képp ku ma ci yàlla boole sa wërsëg nekk ci di nga ci lekk te yàlla tax ñun amuñu lu ñuy bañ Franc métier mooy bëri man sama métier mooy snap képp ku ko fay xaalis nga ngeen jubóo ci combat dina la bëreel bañul yaawul jaal bañul kenn xaalis rek lay wër këram gi da ko war a yóbbu jëlee ko ci réseaux sociaux yóbbu ko ci R+3 te ci kàttan suñu borom lam fi ñu teg tànkam fa la ne Franc xale bu ndaw la 93 la juddu Pompadour bi ko magee 1 an Pompadour bi 92 la yàlla xam na loolu wallaay ah moom daal dooleem daal wax xam naan kenn du ko ëpp doole muy borom bi suñu borom daal ko ëpp doole keneen ku suñu borom daal moom ah man daal ki créé licence Franc daal moo tooñ waa CNG ki ko wutal licence. alors ñu gis Modou Lo taxawaay bi nga xam ne mu ngi koy taxaw biir Parcelles non Modou Lo mooy suñu référence ni ma mel ci Wally Ballago Seck nit da ngay nangu ndogal ku yàlla jiital da nga koy nangul Wally Seck maa ko mag fop waaye wërsëg bi ci moom la ko yàlla jaarale wutal na ma visa États-Unis 10 ans 4 ans France 5 ans Angleterre ma wër àdduna jeexal juróom-ñaari passeport dem ba dem màkk Franc tey bu tegoon yeneen tànk rek di jéem a diir Modou Lo dina ne am naa ful la teg ko fi ni tegee mais dama gis Franc loo ne nii Modou Lo lay jiital ni ma jiitalee Wally noonu la ko jiitalee nit nag ki yàlla jiital da nga jiit chaque jour nit soog ma ne ma yaa yor communication Wally boo demoon soirée Wally day mel ni Wally joué léegi boo mammee nag ba yaakaar ne yaa yor wërsëgu Wally nag boo absenté sa ci la soirée bi gën a neexee nit yàlla day boole seen i wërsëg rek Franc yàlla da ko boole Modou Xarañ Lo coalition bi doon Benno Siggil Sénégal ñuy am ndam noonu la demee rek PM ak premier ministre la El Malick nag mu ngi ci wet gi nag Ibulaay mooy El Malick moo taxawte waaye El Malick waaw journée bi daal sama xol a sedd guy sama xol sedd na guy ndax li ma bëggoon yëpp Franc defoon na ma ko teel na ñëw ci làmb ji teel na tous ànd ak ay mbokkam li ma gën a neex nag nit da nga ànd ak say mbokk démb gis naa li cabar di bëri ci kër écrit yi gis ma démb kenn ku traversé laal frontière Franc bi buntu bi ñëpp buntu bi lañ jàpp amul kenn ku du kurul njaago yi ñu mel ni bool tegle gis naa leen démb nit da nga ànd ak say mbokk ànd ak ay mbokkam de waaw làmb say mbokk nit ay mbokkam ànd ak ay mbokkam Franc toujours les mêmes visages ngay gis ak les mêmes personnes ba léegi soppeeku wut nag te yàlla nga koy suturaal yàlla na ko yàlla dolli suturaal xam nga dooley jën ndox dooley Franc doole la am te Franc coalition koy ñaanal paroisse yi dañuy ñaan mosquée yi di ñaan jàngu bi di ñaan li ma jën ci sàppale rek man mënu ma koo wàññi Saint-Joseph de Médina paroisse Marie Immaculée bu Parcelles yëpp koy wàcc naa fa ay sàppale nga dem Saint-Paul bu Grand Yoff nga dem martyr de Louganda ñëpp a ngi koy ñaanal te nit ku baax la jàkk yi di ñaan wasifa yi di ñaan ñëpp di ñaan tamit kooku mën ta ñàkk am ndam nag nañ ko ne jàkk te bañ ko pis xam ne champion la waaw roi bi sax couronne bi nekk parce que sax moo tax jëlul couronne bi mais bu couronne bi nekkoon beneen équipe da koy këftee maay wax ak yow de waaw gannaaw président wa yoonante moom premier ministre la nag dañ ko alisé rek non président da koy yàq la yëf yi Seydi Mariama borom biñu defente da koy yàq la yëf yi Franc dafa ne ci contrat ñëwul nii man mën naa wax waaw bàyyi mu lépp mën naa ko wax version audio la lépp mën naa ko wax waaw non mais xam nga Sa Thiès moom Sa Thiès xaalis gi mu bëgg moom faw mu bëri Modou Lo bëggee am xaalis mais nag balaa ngaa jot nag en plein air foog nga jaar ci réseaux sociaux ak R+1 ñun kii mooy suñu barrage ci Modou Xarañ Lo Sa Thiès maam Saliou dama bëgg nga ñëw laal contrat bii moo xam Alburax moo koy tëgg moo xam jàmbaar koy tëgg na ñëw laal kii mais su boobaa tamit est-ce que moom dina gaaw am combat parce que fi mu toll nii tamit képp ku bañ a daan ak ku bañ a gàcce na nga fi bàyyi Franc mi ndax Franc mii laa dagul suuf ci kattan suñu borom may wax ak yow nag waaw Ada Fass suma frère la lamb moo ñu boole woon mu doon suma frère bu baax nag doon tamit ki ñu boole muy sëñ Ahmad bu Cheikh Modou Kara
mu ne ma ñaaxarañ loo bëggatuma benn ñagas nekk sa diggante ak Ada Fass nag Ada Fass bu mu juddoo ba léegi taalibe Cheikh Modou Kara la borom si ko rek bam la borom Lansar ak Sange léegi nag ma wéy ndigal kooku mooy mu dégg ndigal keroog ba ñu ko posé question mu ne ñaaxarañ loolu làmb moo ma boole nag moom làmb jeex na suma frère la démb ma ñëw gis ma sax ci làmb suma frère Ibou Laye mu ne ma ñaa Ada ngi ne tamit dama war a fair play Ada doomu Dakar la ñëpp ay doomu Dakar lañ Dakaru Cap man yi la démarré ba jam ñaajo ba fële ba jam ñaajo ñun ñëpp ay doomu Dakar lañ di tamit encouragé suma frère Liss Ndiago suma xarit tamit Ndiago or bi moom suma waay la yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla may ko yeneen ndam Ada nit ku baax la suma frère la waaw waaw dernier kàddu di ko ñaanal rek di wax prochain adversaire na gaaw ñëw rek Mansour a ngi nii yor contrat yi Baye Ndiaye yor contrat yi ki war a bëri na ñëw non ak ku mën a du ñoom ñu problème boobu ñu bañu sax yaaw jàll kii li métier la yor rek day liggéey ni ma yore sama sanab bi di sanab noonu la yore làmbam ji di bëri te foolul ay mbokkam la àndal waaw dañ ko yónni yàqamti ko waaw mais loolu xam nga moom kër bukki ñàkkul coow te ñuy njowaan moom buñ sañoon moom doo njowaan ku mënta njowaan da ngay xas ñuy njowaan rek noonu la demee rek mais écurie bu sañoon am ku mel ni Franc mi sa écurie waaw ndaa naan la champion la yaru na baaliwul dama ci tànni biir tuddewuñ ko daray caaxaan entraîné tëdd nelaw ca la ne barke alxuraanu karim waaw képp ku bañ a dégg muñal daal na nga fi bàyyi Franc jaa ngeen jëf mais Franc yow foo ma jox la ay ensemble yu entraîné de non ay ensemble micro baa ngi ci biir ah yeah bu baax a baax tey ñu ngi fii si nga xam ne moo nekk ñaaxarañ loo ku ko fekk si mooy ki nga xam ne moo nekk champion bu mag bi Franc bi nga xam ne jëm moo daan ki nga xam ne moo nekk Eumeu Sène daan champion bu mag saa bi ko fi toll moom Franc mu lay wax ni dépassé li nga xam ne ni moom moo nekk sax champion alors mbër dinaa mën a félicité bu baax a baax waaw merci beaucoup xam naa wax bi du mën a bëri quoi ndax contrat bi jeexagul tu as compris mais ñaar dafa doon loo xam ne suñu nit la bon gis nañu nu muy gëralee waa Parcelles rawatina suñu président muy Modou Xarañ Lo comprendre nga ñaar daal gis nañu drapeau bu mu porté ci dëkk bi moo tax tey ma ñëw indi ko trophée bi seet si ko xam nga parce que jigéen na woo nekk na Amérique ne ma day ñëw si ci combat bi xam nga en tant que muy doomu dëkk bi comme boog du ma def comme bu ma amee ndam du ñëw remercier ko ak képp koo xam ne dañu doon taxaw rek noonu lañ koy defee quoi comprendre nga di ziar waa Parcelles Unité 26 ndax ñun ay doomu Parcelles lañu amuñu leen lu Parcelles vraiment di leen masaw coono bu baax a baax ndax xam mbër muy bëre rek dafa métti xam nga di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan ñëpp ak si na vraiment merci beaucoup di santam suñu waaj bi muy Ibou Laye bu Xarañ Lo xam nga ak ñi nga xam ne ñoom laa àndal Ndiol Sana Mohamed Sy non Ndiol moom li may sponsor moom waaw gis nga waaw am Mohamed Sy xam nga jóge ba France ñëw mook ganam bi xam nga ak sama ñaari jumeaux yi muy Mohamed Cheikh ak Khadim xam nga di ziar ñëpp di bëggee ñëpp quoi. alors démb daal nga gis lu yore xaalis bu bari lu tolloo ay 5 millions si lamb ji lépp pour soutenir la alors ñaar seen relation la donc ñaar suñu frère la ñun moom am na benn rakam boo xam ne doon bëre muy Mbaye Babacar Seye ñu ngi koy nuyu ca Paris xam nga dama koy fekk Paris bu gisantewuñu nag mais dañuy déggante mooy defal ay teranga comprendre nga kii maanaam li nga bokk doo xaar ku la ci woo wala ku la ci moom muy si biir comprendre nga l'essentiel daal ñun ay doomu Parcelles lañ te ñun drapeau Parcelles moo ñu tax a jóg moom la ñuy yëkkati comprendre nga comme buñ gisee keneen kuy ñëw di ci jàpp duñu am leen lu contentement rek waaw loolu kese la. est-ce que le Franc ñu toog nekk si ginnaaw moo tax à chaque fois mu ngi gisee muy ànd ak maanaam xadar bi nga xam ne non du kii loolu làmb la rek loolu du kii xam nga rek làmb la sport la xam nga mooy loolu quoi yaa ma gën a xam. gaa ñu naan Franc Balla Gaye non non contrat bi yaa ma gën a xam non dañoo ne ci contrat bi jeexagul waaw moo tax yaa ma gën a xam. amuñu ni yii doo ko jox. c'est le Parcelles quoi ñaar yàgg na ci moom man dama koy wax fu ne quoi ma ne leen ñaar fu ne leen teewal Parcelles te ñu bëri ñu xam Parcelles sax ñaar ñu joué ci loolu bëri aussi am ñoo xam suivre lamb de ñoom show bi ñu si ñooñu te ñaar moo tax ñu xam Parcelles kon xam nga lii lu baax la lu rafet la vraiment tamit xam nga bu ko Franc waxee ñu ngi ko seet si biir téléphone boobu ni ma Franc daf koy seet si léegi xam nga vraiment lu rafet la quoi sama bopp la xam nga lu ma kontaan na trop trop macha allah depuis que yéen a ngi yaa ngi ànd ak ñaar yàgg na loolu jamono yi ba maa ngi tee boisson
ko jaay dem toog parce que bu dee quoi lii daal du tey mais si lañ ko xamee quoi moom wallaay ndeysaan xam nga vraiment ana roi des arènes mbër mu ngi fi mu ngi si jàmm ma ngay naafile heure bi dañ naafile borom ñaari color yi non ma nga yoof di naafile heure bi Seydi Mariama borom indépendant de ma nga yoof di naafile non yoof lay naafile waaw ma ngay dawal ay rankam heure bi non mais Francky waaw yi moom xam nga yow moom gaaw ci liggéey da nga ne ci entraîné tera ngay waaw entraîné rek fit faatu non yow ñoo far yow Jordan waaw fit faatu yeah fit faatu yeah fit faatu te Sénégal la ne Racine sama cousin ko moom Racine sama cousin la Racine ko waa Racine Gam Alpha Siré waaw yeah non bii nag enveloppe bii nag mooy ko premier victoire bi nga amoon Pikine waaw bi premier victoire bi nga amoon Pikine bii mooy deuxième victoire Pikine 2 Pikine 1 waaw mais kontaan naa de wallaay kontaan naa sama xol sedd na waaw lii moom presque la rek calme la rek antaan naa contrat bi di yëg nga ñëwaat ñu def leneen kontaan naa sama xol sedd na jaajëf man waaw maa gën a kontaan jaajëf man jaramati Francky ku ne dégg na produit bii di kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong kër gi nag mooy dëgëral kër gi di neexal kër gi fexe kër gi am jàmm soxna si bëgg boroom kër gi bëri doole lool ah kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn gis ngeen bu ne waaye bii nii kenn mësu ko gis ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis produit bi 30 000 francs lay jar ma nga bàyyeekoo Hong Kong kër gi boo ko bëggee am dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47 78 703 47 47 dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool soxna si yëg boppam bu baax a baax boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax jàmm ne ñooy ñam leen kër gi mais nag 30 000 lay jar de yombut de waaye nag est-ce que jaru ko lii la waa kër gi wax waa kër gee ma yónni woon ci yéen kër gi Hong Kong la bàyyee ko